waaw yi panneau yi yaa ngi koy fekk ci affaire priorité lay wax yaa ngi koy fekk ci croisement wala rond-point wala intersection foofu nga koy fekk boo ñëwee moom moo lay wax nan ngay def da ngay dem wala da ngay taxaw ci affaire priorité lay wax de passage n'est-ce pas lii mooy intersection croisement intersection mais mooy rond-point n'est-ce pas bii boo ko gisee mooy yaa ngi jëm ci croisement mais amoo priorité ki la féete droite moo am priorité da nga koy bàyyi mu dem nga doog a dem moo nekk nii boo yore oto bu zone bi ñëw nga ci croisement bi panneau bi li mu wax mooy nga bàyyi ki la féete droite mu jàll léegi yow ak oto bu bleu bi kan mooy dem kan mooy dem waaw bleu mooy dem après yow nga doog a dem léegi nag yow ak zone ak bu vert bi kan mooy dem waaw kon fii yow yaay dem kii doog a dem ndax moom gauche la la féete mais fii priorité à droite la ñu wax n'est-ce pas léegi dañuy ñëw ci bii mooy yaa ngi jëm ci croisement mais yow yaa am priorité yow yaay dem croisement bi moo nekk nii n'est-ce pas croisement bi moo nekk nii lii mooy croisement bi croisement ba panneau baa ngi nii mooy ñëw nga ci croisement bi mais yow yaa am priorité yow yaay dem kon gis nga oto bu bleu bi lay taxaw oto bu rouge bi lay taxaw yow nga dem panneau bi loolu la boo ko gisee mooy ñëw nga ci croisement mais yow yaa am priorité bu nekkee bii mën naa xam nga xam tey jii su fekkee forcément les panneaux dañuy placé forcément panneaux dañ leen di placé waaw forcément léegi tey jii nii comme bu fekkee forcément dañ koy placé loolu laa bëgg a laaj. waaw des fois mën na am du am panneau mais bu boobaa règle priorité à droite ngay appliquer priorité à droite ngay appeler waaw loolooy règle priorité à droite bu nekkee amul panneau gis nga fii xam nga amul panneau amul dara fii règle priorité à droite la ñuy appliquer moo nekk nii bu nekkee ne amul panneau règle priorité à droite la ñuy appliquer ku la féete droite rek da nga koy bàyyi mu jàll nga doog a jàll comme fii boo yoree oto bu zone bi yow bleu bi kan mooy dem voilà yow ak bu vert bi kan mooy dem voilà bu nekk lu amul panneau loolu la bu nekkee dafa am panneau nag li panneau bi wax moom ngeen di def comprendre nga léegi ñu ñëw ci bii priorité continue la mooy ñëw nga ci ay croisement yu tegaloo yu bëri mën na nekk ñaar wala ñett wala ñeent mais yëpp yow yaa am priorité ñëw nga ci croisement n'est-ce pas yu bëri yu tegaloo mais yëpp yow yaa am priorité bu nekkee bii priorité continue la bii priorité ponctuelle la mooy ci croisement bii rek nga am priorité mais bu nekkee bii nag croisement yu mel nii yu tegaloo yu bëri yow yaa am priorité yow yaay dem ba nga gis suñ ko barré en noir mooy jeex na amatoo priorité n'est-ce pas bu nekkee bii nag mooy céder le passage moo nekk nii boo ko gisee da ngay bàyyi oto yi jóge gauche ak droite ñu jàll li mooy exemple céder le passage bi boo ko gisee mu ngi nii boo ñëwee da ngay bàyyi oto yi jóge gauche ak droite ñu jàll ba pare nga doog a jàll n'est-ce pas du comprendre nga moo nekk nii mais booy taxaw da ngay taxaw avant trait yu weex yi ci wetu panneau bi ndax trait yu weex yi mooy marquage au sol moo trait yi ñuy tracé ci tëj bi n'est-ce pas kon da ngay taxaw bàyyi kii dem nga doog a def mooy céder le passage mais bii gis nga dañ def céder le passage à 150 mètres ndax bii dafa ànd ak panneau saut léegi mooy 150 mètres après panneau bi da ngay bàyyi oto yi jógee gauche ak droite ñu jàll ba pare bii ñu defal la stop à 150 mètres mooy 150 mètres après panneau bi da ngay stop taxaw stop nag lu mu bon di nga taxaw 3 secondes maanaam le temps que nga xool côté gauche xool côté droite ba xam oto ni ñëw nga doog a def te taxaw bi par force la bu nekkee céder le passage bi da ngay wàññi xool gauche xool droite bu oto ñëwee nga doog a taxaw bu oto ñëwul nga continuer nga dem taxaw bi du obligation du par force mais nag bu nekkee stop la moom taxaw bi par force la même bu oto ñëwul da ngay taxaw xool gauche xool droite doog a dem bu nekkee bii dafa ànd ak panneau show schéma maanaam dessin la boo ko gisee mooy ñëw nga ci croisement bi mais bu nekkee da ngay jàdd sa côté droite maanaam da ngay topp trait bu tijji bi xam nga croisement baa ngi nii panneau baa ngi nii bu nekkee panneau bi moo nekkoon fii mooy bu nekkee da ngay jàdd nii sa droite
yow yaa am priorité da ngay dem mais bu nekkee da ngay continuer amoo priorité bu nekkee da ngay jàdd gauche amoo priorité ah bii panneau sous schéma bi mooy wax ban boo jëmee ban côté ngay am priorité waaw fii nag bu nekkee da nga topp trait bu dijj maanaam ñëw nga ci croisement bi ngay jàdd nii sa droite ci nga am priorité mooy boo toppee trait bu dijj n'est-ce pas bii stop la boo ko gisee da ngay taxaw xool gauche xool droite bu kenn ñëwul ah ci ngay doog a dem n'est-ce pas voilà léegi nag des na leneen bu nekkee ñaari oto dañ jàkkaarloo defaguñ boobu mooy affaire priorité ba tey mooy nii mooy bu nekkee ñaari oto dañ jàkkaarloo bi yow boo yore oto bu vert bi man ma yore oto bu bleu bi yow ñaari oto yi dañ jàkkaarloo moo nekk nii bu nekkee ñaari oto yi dañ jàkkaarloo dañ na toujours kiy bàyyi voie am fekk keneen ki amatul priorité ce qui veut dire que léegi oto bu vert bi moom moo war a dem oto bu bleu bi comme dafa bëgg a jàdd à droite moom amatul priorité n'est-ce pas yaa ngi dégg ñaari oto bu ñu jàkkaarloo toujours kiy bàyyi voie am fekk keneen pour def li mu bëgg a def amatul priorité léegi oto bu bleu bi dafa bëgg a jàdd nii oto bu vert bi dafa bëgg a continuer léegi kon kan moo war a dem kii mooy dem bon kii mooy dem bàyyi kii ñëw. kan mooy dem kii bàyyi voie am amatul priorité mais kan mooy dem am ci ñaari oto yi voilà ndax kii bu nekkee dafa bëgg a jàdd fii day bàyyi voie am ñoo fekk fii ci voie am mën a jàdd te moom day xaar kii continue bu nekkee kii tamit fii la bëgg a jàdd ba tey moo am priorité ndax moom buy jàdd du fekk kii kon buy jàdd fii moom moo am priorité buy continuer moom moo am priorité loolu mooy ñaari oto jàkkaarloo la toujours kiy bàyyi voie am amatul priorité toujours ki nekk ci voie am moo am priorité c'est bon voilà kon baax na ba nga